عملوا جواني لخير دارني يغلباني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. bokk déglukat yi noo ngi leen di nuyu ci seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak keñeeram ca Ndakaaru di jiital ci nuyoo bi ak ci siyaar bi sunu sang sëñ Cheikh Matali di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér. yeneen sang yi ne ci dëkk biit ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ci yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. loolu yomb na yàlla lool yàlla na ko def. ci waxukaay gi nag seen mbokk Serigne Mbacké Mouhamad Dem moo fi féete wàllu xarala gi sunu technicien macha allah bu xarala gi moo fi nekk ci ndimbalul Serigne Abdoulahi Sàmm ñu dellu si ak yéen ci kàttanu sunu borom jalla jalaalu wa asakmaluhu ci seen jotaay bi ñu baaxoo def ak yéen ci bis bi ak ci waxtu wi di ndokkeel mboolem jullit yi ci at mi nga xam ne moo toll ci di jeex waaye di ndokkeel ba tey ñépp ci at mi ñuy séentu ndax at miy jeex masha allahu yeesoon na mi ngi nii màggat na tey ñi ngi séentu ci diir bu gàtt mu dem meneen at ñëw danañu ubbee nag sunu jataayu tey gannaaw bu nu nuyoo mbokki déglukat yépp ñu ngi déglu rajo bi yépp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen ñaanal atum jàmm waaye di jukki ci auditeurs yi rajo jant bi ñi nga xam ne ñoo séddoo jataayu al ilm wal amal ku ci mel ni Serigne Mbaye Diop ak ñi nga xam ne ñépp ñi ngi bokk ci waa ahlu jant bi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñu ngi leen di ñaanal ndimbalul yàlla waaye doonu fàtte mukk sunu auditeur bu yees bi nga xam ne sunu jotaay bu mujj bi lañ ko doog a jot muy Serigne Cheikh Gaye te mu dëkk ca Ngaabu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di ko ñaanal moom itam atum jàmm. am nag ñaan yu danañu ko ubbee jataay bi insha allahu taala am na téere bu sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo ci dajale ñaan yu dañ koo tànn ngir yennat ci bisi at mi téere boobu ñépp min nanu ko mi ngi tudd buxyatu kulli muslimin murid buxyatu kulli muslimin murid فيما من الأدعية في بعض الأيام الفاضلة كل طالب يريد maanaam li ab jullit di sàkku ci ay ñaan ci yenn bis yi ñu tànn yi ci at mi masha allahu sëriñ bi ni mënuñu dajale ay téere xam-xam yoo xam ne mën nga cee xamee say farata noonu it la ñu dajalelee ay ñaan yoo xam ne mën nga cee dundale say waxtu yi nga xam ne waxtu yu féex la nga xam ne defoo ci yenn farata jàngoo ci alxuraan julliwoo ci defoo ci it yenn farata ak bis yi nga xam ne ay bis la ci at mi yu suñ borom tànn am lu mu ko jagleel mu am ñaanu yu cay ñaan
téere boobu ñi ngi ko ubbee du'a u axiri sana ñaan gi ñuy jàng ci mujjug at mi moom lañ ko ubbee waaye teg nañu ca du'a u awwali sana muy ñaan gi ñuy ñaan bu at mi catee maanaam boo xasee dugg weeru mujj wi rek aw tabaski rek rawatina nag buñ demee ba ne tabaski gi ñu ngi ci semaine bu mujj bi kon moomu at kon cate na lool kon ñaan gi ay bis gi yépp mënees na ko cay jàng mooy muxtaar mi ndax ñaan gi ñuy jàng ci mujjug at mi lañ ko tudde ñaan nga ñuy jàng ca njaalbeenu at mi bu at mi jeexee ba bee dugg moom itam nga jàng ko waaye ñaan yi dama koy jàng ba noppi barkeelu ci yéene waale ci képp kuy déglu waaye ñu jéem a fecc it li nga xam ne moom la ci sëñ bi ñaan ci biir muy lu am solo bu loolu jàllee nag ñu doog a dugg ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñu indi ngir jotaayu tay bi du'a awwali sana ñaan gi ñuy wala du'a axiri sana ñaan gi ñuy ñaan ngir tëje ko at mi Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu ko tànnal moo ñu ko dajaleel kon moo ñu jox tegtal bi ñu war koo jàng ci njeexteel atum wolof mu nekk atum jullit mu ne noonu nu ko yàlla yombale woon ay woy ba lu bari lu muy joxe woy la koy def lu mu gis feneen te muy lu baax it dana ko jël wàññi ca lam gis ne jëratu ko yokk ca lam gis ne manqué woon na ca mu def koy woy ñaan yu bari yu ma gis mu joxe ko yu ci bari bu dee lum jële fenn yi dana ci yokk mbaa mu wàññi ci def koy woy tënk ko ba nga xam ne ki ko jàng du jël ci moom waxtu wu bari waaye dana ca fàgguwaale yiw bu baree bari ci biir ñaan gi ñuy jàng ci mujjug at mi moo nekk nii wax naa ne fukki woy ak ñaar la kon mat na ak xasida woy wu njëkk yi mooy yallaahu ma amiltuhu fi di sana min fi'latin anha nuhi mustahjana walam atub minhu walam tardahu lii waxad nasituhu li imhaalika lii wa anta lam tansahu bal xalumta alayya fadlan ba'dama xadarta ala uqubati wa xad da'awtani li tawbatin minhu ladun hadaytani ba'da jaraati ala ma'siyatik alyawma qultu libtixa maghfiratik yallaahu ya rahmanu ya rahimu ya barru ya ghaffaaru ya xalimu fa innani mustaghfirun faghfir li ma'athimi wala tazal waliyi ثم الذي عملت فيها مما ترضاه لي يا بر يا اللهم وقد وعدتني ثوابك العظيم عليه أسألك يا الله الكريم كونك ذا تقبل مني الجميع ومنك لا تقطع رجائي يا بديع كونك ذا تقبل مني الجميع ومنك لا تقطع رجائي يا بديع وهب صلاتك مع السلام يا صاحب الجلال والإكرام للمصطفى وآله وصحبه وتب علي وامه عني ذنبي صلى الله عليه وسلم ورضي عنه kon xasida gu gàtt googu nga xam ne fukki woy rekk la Cheikh Ahmadou Bamba lim ci wax mooy da ci sant yàlla waaye di ko ci fàttali ne di nangu ci kanam boroomam ne at mii jàll li ma ci def ci jëf yu ñaaw nga xam ne yow yàlla yaa ko tere te jotuma koo tuub te gërëmloo woo ko waaye dama koo fàttelu ndax
man nga koo néggandiku sab jaam lool mel ni ku ko fàtte te fekk fàtte woo ko da ngaa lewet rek te baax te mënoon ngaa jëmale sa mer wala sa sànj wala sa ngëdd ci man ndax jëf ju ñaaw jii ma def ba nopp man koo jéggulu te ba nopp bañ koo jéggulu waaye danga maa yërëm danga maa néggandiku danga maa muñal gannaaw ba ma la wonee dëjjéerlu googu tam mooy ngay sama lépp ba noppee tere dara ma di ko def waaye nag gannaaw bu ma sag leer duggee ba ma nangu sama njaame tàllal naa samay yoxo ci yow ngir di sàkku ci yow nga jéggal ma samay rëcc-rëcc ci mbooleem at mi jeex nangu naa sama njaame ci yow sama ubudiya dékk naa samay yoxo jëmale ko ci yow sotti naa samay ronqoo ñi rëccu waaye yëkkati naa sama kàddu jéggulu ci yow yow yàlla mi nga xam ne sa yërmaande matale na ñépp te kenn defuloo dara lu la wàññi dara ci ak càggante waaye kenn deful la dara lu baax lu lay jariñ alhamdulillah ñaanangoog ñaan gu am solo ñaan goo xam ne képp ku ko jàng da nga ciy gis sa bopp ndax loo baax baax du ñàkk moos fukki weer ak yaar yi nga xam ne moo jàll bismillah ok waaw bismillah ci julli gi waxtu julli bi jot na fii ci Touba ak li ko wër ñi ngi àbbu micro gi ñu jagleel Cheikh Abdoul Khadir Mbacke jàllale ci li nga xam ni moom moo di nodd gi bu ñu noppee delluwaat ko fa ba beneen waxtu nodd jot kon ñu maase teewlu ko bismillah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن دائما أبدا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله رب العالمين. kon gannaaw bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu jàngale ñaan googu nga xam ne moom la ni jéggaloo yàlla ci njeexteel at mi moom la ni faxase sunuy bàkkaar gannaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne yàlla nee na sama jaam bi
bu ma dikkee woon ak bàkkaar yu fees àdduna si kapp ak ay bàkkaar waaye nangu naa sukk ci sama kanam jéggalu ma danaa ko jéggal te duma ci faale duma ci ràññee benn bàkkaar ak ba ca def kon kii bëgg at mu jot sa dund gi at mu jot bu at mi tëju nga taxaw ci sa kanam boroom jéggalu ko bàkkaar yi nga def ci at mi waaye ñaan yàlla jaamu yàlla yi nga doon def ci at mi mu nangul la ko waaw yoon ku la ci teg na la ci yoon wi gën ci yoon yi loolu moo tax masha allahu ñaan gi di ñaan gu baax di ñaan gu baax di ñaan gu fi yàgg mag ñi di ko def masha allahu bu njëkk bi nga xam ne nit ñi gënoon nañoo am jot kër yu bari bu at mi jeex dañuy boroom kër ga day dajale waa kër ga jàngandoog ñoom ñaan gi di leen ko sax di ko jàng ñuy wax léegi nag jamono ju xat ji yitte yu bari yi ak tasaaroo gi nga xam ne ñaare nit ñi dajalootuñu ku nekk yaa nga seet foo jëm nga jëm fa loolu moo tax yu bari ci mel ni mi ngi dem waaye yore ko foo mën a jëm nga di ko jàng ca waxtu wañ ko war a jàng ca bis ba ca jamono ja loolu lu baax la ndax lii laa ne ku ne war ngaa sukk ci sa kanam borom at mu jeex mu ne nga wax ko ne ko yàlla daaw ba ren de def naa fi ay rëcc yu bari am na ci sax yoo xam ne nag du rëcc maa ko tey waaye nag defuma ko ngir yab la de ak càggante rek ak aadami yetu moo ma ci dugal léegi nag dem naa ba sag leer dugg na ma nangu naa ne man maa sàggan waaye maa ngi sukk ci sa kanam di toroxlu di nangu sama njaame te lay jégglu bàkkaar yooyu yépp yàlla nee na bépp jaam bu nangoo def noonu rek ràññalee tudd say bàkkaar bu rëy ba ak bu ndaw ba nga def ci njuumte ak ba nga def ci tey dalay daal di jéggal waaye mu ñaanit jëf yu baax yi mu doon jéem daaw ba ren jëf yu baax yi jaamu yàlla yi ak jëf yam doon coobarewu ak naafile yi mu ñaan yàlla mu nangul ko ko nit ki nag ak dundam yooyu rek moo ci am bàkkaar yi muy def ak jëf yu baax yi muy jéem a def bàkkaar yi ak jëf yu baax yi bàkkaar yi bu la ko yàlla jéggalee ba mu jeex tàkk jëf yu baax yi mu nangul la ko yow sab xisaab bu ëllëgee xisaab bu yomb lay doon xisaab boo xam ne boroom indaalewul ay bàkkaar yu war bu fekkee at mu jot nga yeesalaat loolu yàlla faxasal la bàkkaar yi at mi weesu nangul la jëf yu baax yi bis boo fiy jógee bis booy dem wuy ji sa borom la ngay yóbbaale ci bàkkaar du bari yiw ya it mën naa bari ndax at mu jot la nga defoon ñaanoon nga taxawoon nga ci kanam yàlla sarxu ko mu nangul la ko bàkkaar ya it ñaanoon nga mu jéggal la ko ba faroon na ko loolu lu baax la waaye teen rek di dem teen rek topp yittey jamono ji topp bëgg-bëgg yi topp koom mi rek doo jéggulu yàlla doo ko dékk ay loxo doo ko yewar sa digg moom doo ko def loolu càggante weesu ko yooyu sànk ab dund weesu ko kon fukki wooy ñaar yooyu li muy gàtt Sëriñ Tuubaa jëmmal na ci ni nit ki war a taxawee ci kanam boroomam nangu ne moom de jaam bu doyadi la moom de jaam bu ñàkk solo la jaam bu woyof bopp la woyof bopp weesuwut sa njariñ lépp di la jóge ci kenn muy suñ borom moo la defal lépp mooy wëy di la ko defal mooy sa ndeyjoor mooy sa càmmoñ moo la féete ci wet yépp ba noppi nag lim lay def loo ko néew te amalu ko njariñ nga di ko bañ a def wala nga di ko def nam la neexe loolu moom laa tuddee woyof bopp sëriñ bi jàngal na nan koy jéggaloo ca kanam suñ borom waaye jaamu yàlla yi ñuy defit te doomu aadama mënul lu li ko yàlla yi def mu def ko nam ko mane ndax léegi jaamu yàlla yu bari ni ko yàlla yi bëggee day jafe ci nit ki lu mel ni woor lu mel ni julli jaamu yàlla yooyu yépp lu mel ni génne asaka waxuma la yiw yi waaye jaamu yàlla yi farata yi sax def ko boo xam ne da nga wax ne dara lu ca bokk dugg ca lu jafe nit la lu jafe-jafe nit la ci wàllu gis gi ak ci wàllu xol bi yéene ji waaye nag boo noppee xamal yàlla ne ko yàlla lii de yaa ma ko santoon nii nga ma ko sante waaye man nii laa ko mane maa ngi lay ñaan nga mottulil ma ko nangul ma ko ba mel ni nga ko bëggee loolu boo ko defee ci kanam sa borom sunu borom dana xam ne yow day jaam bu nangu sa njaame nga
ku maanaam ku gis njekkali dox sa diggante ak sa borom la. kon way yooyu macha allah way yu baax la waaye mu teg ca way yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci njaalbeenug at mu yees mi bu at mi jeexee meneen at mu yees lay dugg at mi jeex moom di jeex na la nga ca def ci ay jëf ca yu baax bind nañ ko la nga ca def ci ay jëf ci yu bon bind nañ ko boo ko jéggulu danañ ko yéege denc ko ba kere ngay wuy ji sa borom waaye boo ko jégguloo sunu borom jëf yu safaan yi jaam bi def bu dañ koy bind waaye dañuy ma ngay xaar rek nga jéggulu ko mu jaad la koy jéggal ndax moom li ma ko faral di waxe jëf yu baax yi ak jëf yu safaanu yi amu ci lenn lu jariñ yàlla dara wala mu di ko wàññi mbokk yi jaamu yàlla yi ñuy def lu mu bari ñun ñi ne ci pénc mi lay jariñ julli yu bari yi jëf yu baax yi màggal yi gàmmu yi cant yi yooyu bu sellee ñun ñi ne ci pénc mi di dund lay jariñ ndax buñ nangulee yàlla di ko jaamu di jéggaloonte ci suñ biir di balonte ak di moytoo lorante pénc mi day leer xol yi leer jàmm matale wërsëg yi yokk barkeel waaye safaan bayit bu amee safaan bi mooy am bu mooy yàlla yi bare nangu lu ñu yàlla la ñuy def ngir yàlla ñu di ko defee nam ñu neexate bañ caa seet lu neex yàlla xol yi day xat jaww ji day lëndëm wërsëg yi day bu baree it du barkeel loolu yàlla na ci yàlla musal kon bu jégguloo bàkkaar yi weesu ci at mi jàll ñaan mu nangul ko jëf yu baax yi at mi yeesit am na lu ko ci war moom itam way yaa ngi nii moom fukki way rekk la yee ëpp na ko ñaari way maa ngi koy indi yallaahu anta al murtaja al muawwalu alayhi anta al abadiyu al awwalu inni ala fadlika zu taawili wa juudika al amimi kun waliyi hada wada aamun jadidun yaqacu fihi xadaau ma lahu man yadfacu aamun jadidun sha'nuhu qad aqbala bikulli ma fihi xadarta mujmala fahab li al-ismata fihi ya wakil min kulli shaytanin li igwain yasul wa najjini wa zumari minhu wa min junudihi turran wa man lahum rakin بالمصطفى اقبل ضمن ذا النظام يا صاحب الجلال والإكرام فخذ إليك نفسي الأمارة بالسوء بالجذب إلى البشارة واصرف شواغلي لمن يقرب إليك الزلفى فيه فهو المطلب وصليا على النبي المجتبى وآله مع الصحاب الأدباء صلى الله عليه وسلم ورضي عنه loolu mooy fukki way yi ñuy jàng ci atum jullit mu yees mu nekk wala atum wolof muy doog a dugg mu nekk moom itam boo seetee na ñaan gee amee njariñ ñaan gi ñuy jàng bu at mi jeexee nga xam ne dana tax yàlla nangul la sa njéggulu jéggal la bépp bàkkaar boo toggoo woon ci at mi jàll waaye dana tax mu nangul la jëpp jëf ju baax jëf joo doon sàkkoo tuyaaboo ci at mi loolu aw yiw ëpp ko loolu dara ëpp ko njariñ nangul la li nga doon jéem waaye jéggal la rëcc rëcc yi nga defoon ci at mi njariñ lu toll noonu it la at mi am la ñaan gi am ci at mi boo ko bëggee tënk rek na ma tënke woon fukk ak ñaar yee jàll da ko wax ne ko yow yàlla yow de yaay ki ma yaakaar yow rekk laa yaakaar te ci yow it laay sukkandiku yow dong yaa fi mas a nekk te mosoo fee jóg te bu ñëpp demee yow lan fiy bàyyi sa xéewal gi dem moo ñuy matale ñun ñëpp sa tab gi it moo ñuy dundal ata ngi nag mu yees moo xam ne yow dong yaa xam li mu ëmb ëndaale ko waaye ñun de ñu ngi la ciy ñaan
pajuk aajo ñu ngi la ciy ñaan pajuk aajo yow mi indi at mi xam li at mi ëmb ëndaale ko ñu ngi lay ñaan nga musal nu ci lori at mi waaye ñu ngi lay ñaan nga def ko muy sunu pajuk aajo masha Allah loolu am solo la yàlla na nga nu ci may ak mucc ci seytaane ak mucc ci lépp loo xam ne day tax a beew nit nag ma ci musal ci sama njaboot ak sama mbooloo ak mbooleem kuréel boo xam ne ñoo bokk di sàkku aw yiw ci yàlla ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga nangu way wii yow borom màgg gi tey borom teraanga ji sama bakkan biit nag ma ko dollee wommatal naqal ma ko ci li nga xam ne mooy jur sa ngërëm te nga defal ma sama bëgg-bëgg yépp sama yitte yépp sama yéene yépp muy luy tax ma lay gën a jege di la gën a nangul di gën a sax ci luy jur sa ngërëm te nga dolli xéewal ak mucc ci ki nga xam ne yaa ko tànn teg ko ci sunu kanam muy sallallahu alayhi wa sallam bokk yi googu ñaan ku ko ñaan yàlla nangul la ko yow sa aajo faju na kon ñaan yi ñaan yu baax la xatuk jamono waruñoo dugal mukk ci ñu koy bàyyi waaye nag nañu jàpp ne ay ñaan la maanaam ab demande la ñaan la tudd yàlla mooy nangu bu ko neexee waaye bu ko neexee mu bañ a nangu waaye nag moom nee na sama jaam bi bu ma feesalaloon sama jamono ji ba mu fees dell ak i bàkkaar wàññi ko sukk ci sama kanam sotti ronkoo ñu rëccu jéggalu ma bàkkaar yu yëpp danaa ko jéggal du ma ci xool bàkkaar bu rëy ak bu ndaw bàkkaar bu mu tey ak bu mu teyut te loolu hadis la boo xam sallallahu alayhi wasallam moo ko wax buñ ci sukkandikoo kon dañuy daal di jàpp ne kon lii ku ko def rek sa at mi jàll moom at moom am na njariñ ba noppi waaye sa at mi ngay dugg it yàlla dana la ci defal loolu nga bëgg muy jàpp la di la wommat ba doo def lu ko naqari ci at mi loolu am solo la waaye ñu war a bàyyiwaale xel ne nit ki bu fekkee sa pajog aajo ci loxoom la nekk bu fekkente ne yow li ngay wut lépp barab la nekk mu wóor la ne foofa la nekk war ngaa fexe ba barab booba ñu xàmmee la fa barab booba ñu ràññi la fa barab booba ñu xam fa sa pastéef da sëñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon ka doon sàkk ci moom mu ñaanal ko bu dee mu dugg àjjana da ko waxoon ne ko àjjana kër la gu am boroom boo bëggee dugg fa yomb la da ngay fexe ba juboo ak borom bala nga faa dem muy lu leer naññ boo ko misaalee ci sunu jamono ji lu kilifa nekk kilifa am na nu nit di deme ci moom bu taxawee ca buntu këram ku ko njëkk gis ci kër ga rek da nga fexe ba kilifa ga yëg ko te dañ koy daal di dugal nay kilifa ak àdduna nay kilifa ak diine lu mu màgg lu mu xat-xat lu mu bari mbooloo lu ko nit ñu soxla du ñàkk moos jëmm joo xam ne saa su yégée ni mi ngi ci buntu këram rek dana daal ne dugal leen ko na ñëw duñ ko bàyyi mukk muy toogandoo gaaye ci keppaar yeeg ci mbaar yi ndax cëre ma toll noonu ci sëñ bi ci kilifa gi loolu Sëriñ Tuubaa waxoon jaamu yàlla boobu ne ko àjjana kër la gu am boroom boo bëggee dugg fa yomb la fexeel ba jubóog borom bala nga faa dem loolu wax la joo xam ne ku ko mën a dégg doonte ak foo mën a bokk boo gëmee yàlla da nga xam ne loolu wax la joo xam ne koo ko wax teg nga ko ci yoon koo ko wax gindi nga ko koo ko wax orienté nga ko orientation boo xam ne bu ko bawut ku yegg boo gestoo gis ko ci sa wet kon ñaan yeeg war nañ cee boole teg yàlla palaasam maanaam nangul yàlla li mu doon maanaam wéetal ko ci yim wéet am na yoo xam ne mbokk yi yàlla da caa wéet yooyee nag
boo ko ca wéetalee fexe ba mu ràññi la saa soo ne allahumma mu déglu la loo ca teg mu nangul la ko loo ca teg mu nangul la ko bëgg ku ko wéetal bëgg ku ko nangul wàccuwaayam loolu la yónni woon ku mas a yónni ci kaw jaam yi yonente ba njëkk ba ci bi mujj la dala ci yonente Yàlla Nuuhin alayhi salaam ba ci Seydina Muhammad ku fi ñëw ku ne yàlla nee na ngeen jaamu ko moom dong bañ koo boole kenn wala lenn ñoom ñëpp loolu lañ maase wax keneen waxu ci leneen ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu wax yonent Yàlla Nuux loolu la wax yonent Yàlla Huud loolu la wax noonu la ñu ko alxuraan nettalee yonent Yàlla Saalix képp ku fi mas a ñëw ci yonent rek ba ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alxuraan nee na ñoo bokk benn risaalatu ñoo bokk benn leetar bu leen yàlla joxoon ñoo bokk jenn wax ju leen yàlla joxoon pour ñu jottali ko jaam bi kenn wuutewu ci ak sa morom jamono ja mën naa wuute nit ñan la yebal mën nañoo wuute ba tax yoon wañ la teg wuuteeg wañ tegoon sa morom waaye lañ doon dox lenn képp la lañ doon dox lenn képp la muy ñu xamal jaam ñi ne am nañ benn buur boo xam ne benn képp la am na yu mu wéet yoo xam ne kenn fekku ko ci lim sàkku ci ñun nag mooy ñu wéetal ko ci yooyu mu wéet leneen loo ko defal nag boo ko wéetalut gisatut loola waaye boo ko xasee wéetal ci yim wéet sa genn càggante dootul toll na mu waroon a toll boo ko wéetalutoon kon wéetal gi mooy li jiitu tawhid loolu moo tax xam-xam yi lay tekki yooyu yoon di xam-xam yu nee nañ mooy xam-xam yi gën a nekk farata xam-xam yi jiitu nit ki war koo njëkk gëstu mooy xam-xam bu koy won àq yàlla ci moom tawhid ba mën a xam lañ mën a xam ca yàlla man koo teg fa mu war a teg jox ko ak xam nangul ko nam ko war a nangul xam keneen ku ne loo doon ci moom boo demee ci suratul mu'minuun aaya 23 yàlla nga fay wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaal ya qawmi u'budu llaha ma lakum min ilahin ghayru yonent yàlla nuux alayhi salaam alquran mag ngi nettali nee na ba mu ñëwee waxut lu dul ay yéen sama nit jaamu leen seen borom bi nga xam ne amu leen beneen borom bu ko mooy ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru yonent yàlla Huud alayhi salaam lan la wax moom itam lu ñu alquran nettali ci ab risalatoom ci luñ ko yónni woon wa ila aadin axaahum huudan qaala ya qawmi ubudu llaha ma lakum min ilahin ghayru benn phrase bi la benn baat yokkuwut wala mu wàññi ko ci yonte yàlla Nuux ubudu llaha la waxoon ma lakum min ilahin ghayru yonte yàlla Huud ubudu llaha ma lakum min ilahin ghayru lee ma nga ca Mu'minuun laay 23 lii mi ngi ci suratul A'raaf laay juróom-benn fukk ak juróom wax bi benn képp la doonte diggante yonent bi ak yonent bi ay ati at dox na fa waaye ku ci nekk ba nga ñëwee la sa moroom wax dong nga waxaat noonu la ko yàlla nga wéetal ko da ko ñor ba léegi day bëgg a yebal ku fàttali loolu nit ñi ne leen yàllaa fi nekkat yàllaa fi ne de gis nga ba yonente yi jeexee it bi mu demee ba jeex ci Seydina Muhammad terewut léegi ruq-ruqaani ci àdduna yàlla dana fa wut ay nit ñoo xam ne kuutaayul yonent la ñuy doon ay boroomi xam-xam ñu wéetal yàlla ñu ràññeeku ci seenu nit ñu leen di wax la leen yonente doon wax képp duñ ci yokk duñ ci wàññ te it na ko yonente yi doon dunde noona lañ koy dunde di ko jàngalee noona du ñu yonent naam comme na ko ñee doone waaye ay ndaw lañ ci seenu nit
te it même message bi lañ indi moom la ñuy tasaare yonte yàlla saalih wa ila samuuda axaahum saalihan qaala yaa qawmi ubuduuhu maa lakum min ilahin xayru yonte yàlla saalih nee na yéen sama nit jaamu leen ko moom yàlla moom buur boobu nga xam ne amu leen beneen buur bu ko moy ma nga ci suratul Araf laaye juróom-ñaar fukk ak ñett kon jaamu leen ko amu leen beneen buur bu ko moy moom la yonte yàlla Nuux wax yonte yàlla Huud loolu la wax yonte yàlla Saalih loolu képp la wax jaamu leen ko amu leen benn buur bu ko moy kon loolu mooy li ñor yàlla noonu ko yontu yooyu waxe Suayb waxut lu weesu loola ay waxam ñëwagut waaye du weesu loola yonte yàlla Muusa weesuwut loolu yonte yàlla Isa alayhi salaam weesuwut loolu ba loolu daa mujj nekk ab règle générale ab tënk boo xam ne ñoom ñépp daje nañ ci ku ci ñëw sa wax ju njëkk foofu lay tàmbalee nga di ko tas di ko leeral bis boo demee ba sa dund jeex loola ngay mujj a wax jaamu leen yàlla seen buur boobu nga xam ne amu leen beneen buur bu ko moy ñoom ñépp wéetal yàlla la ñuy woote yàlla wax na ci suratul anbiya laay ñaar fukk ak juróom wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuuxe ilayhi annahu la ilaha illa ana faabuduni yàlla nee na yónni wuñu benn yonent ci ñi la jiitu woon yonente bi lay waxal ndax lii ci alquran la jóge yonente bi la doon waxal ne comme ñi fi mas a jaar ñëpp ci ay ndaw waxlawuma ci kenn lu weesu nañ ma jaam man képp bañ maa boole keneen wala leneen faabuduni amul benn pour bu ma mooy laa ilaha illa ana faabuduni naka noonu boo demee ci suuratu naxli yàlla nee na xeet wu nekk mbooloo mu nekk dëkk bu nekk gox bu nekk danaa fa tànn kenn ku ma doy jox ko ay qualité yu ña ca des yorut def ko sama kàddu ci ñoom waaye waxluwuma ko lenn lu weesu ñu jaamu ma te bàyyi seytaane ak ñi koy wooteel nañ ma jaamu man dong te bàyyi seytaane ak ñi koy wooteel wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxuuta yónni naa ci xeet wu ne ndaw waaye la ma koy sant la ma koy waxloo leetar ba ma koy jox la cay nekk mooy lii rikkiwaay na ngeen am matu jaam ma man dong te bañ maa boole keneen wala leneen te lépp lu dul loolu ngeen teg ko fële te ngeen wattandi ko seytaane ak ñi koy waxal ak i ndawam kon ni ma ko waxee woon ca njaalbéen ga yàlla yi mu wéet fexe ba di ko ci wéetal mooy cosaanul jaamu yàlla yooyu mooy cosaanul jaamu yàlla waaye mooy taxit jaamu yàlla am njariñ boo ci tàmbalee loo ca teg yàlla da koy yomba gis waaye lépp loo ko jiital bu fekkente ne jaamu yàlla googu lu mu rëy wéet na ak rafle na ci wéetal yàlla rafle na ci nangul yàlla cëram jaamu yàlla lu mu nuru rëy du dootu rëy fa yàlla ndax la ko gënoon a yitteel da nga koo fàtte noonu tawhid nekkee lu am solo nekkee lu nit ki war a jiital ndax mooy tax yàlla déglu ko mooy tax yàlla xool ko mooy tax yàlla bàyyi ko xel bu ne allahuma mu wuyu ko bu ne jéggal ma mu jéggal ko waxuma la sax moom waaye bu jéggaloo keneen sax yàlla jéggal ko
ndax yàlla waxoon na yonte bi nag feeg yaa ngi ne ci seen biir ma di la leen ruse boo fi nekkatut buñ dee jéggulu seen bàkkaar yi ma di leen rus kon feeg yaa ngi fi yow yonente bi wala ñuy sotti ronqoo ñuy rëccu ci sama kanam di ma jéggulu ma di leen rus di leen jéggal waaye bu fekkente ne nitu yàlla wàññi ko na ci ñoom wala wéet nekkatu fa ñoom itam ñu fàtte ma boobaa la ca tege mooy safaanub lee moo xam gannaaw bu fi yonente bi nekkee wala ñuy jéggulu yàlla di ko bàyyi xel di ko jox wàccuwaayam di ko nangul ak nguuram di nangu sunu ñaame ñun la ca des lépp nee na yàlla neen loolu yitteelatu ko loolu moo tax salawaatullahi wa salaamuhu alayhi bi muy doog a indi lislaam ji moom itam bàyyi woon na xel lool lépp lu jëm ci wéetal yàlla ab wooteem sax buy woote li nga xam ne dana dëgëral ak gëm yàlla ci xol yi moom lay jiital ci wax moom lay jiital ci jëf ku muy yónni dana la ko bàyyiloo xel foofee la jaaroon ak Muaaz ibn Jabal radiyallahu taala anhu ba mu koy yónni Yaman da ko waxoon ne ko yaa ngi jëm nag ci ñoo xam ne amoon nañ ab téere bu wàccoon ci ñoom waaye boo demee tàmbaleel ak ñoom ci jaamu yàlla dong képp bañ caa boole dara wala leneen am na beneen nettali boo xam ne dafa wax ne na nga leen woo ci ñu seere ne benn buur amul ba jaam budul yàlla loolu jàllee nga doog leen a wax ne yonente bi ma yebal nag yàllaa ko yónni suñu la toppee ci yooyu topp la ci ne yàlla benn buur la ba yooyu jaamu ko di jaañ bañ ko jaamu di lor topp la ci ne man mi la yebal yàllaa ma yónni nga doog leen a xamal nag wax leen ne yàlla farataal na ci ñoom ñuy joxe bi su set juróomi yoon ay jaamu yàlla yoo xam ne ay julli la juróomi yoon ci guddi gi ak ci bëccëg gi suñu la toppee ci loolu nga doog leen a xamal nag ne leen am na lim bu tuuti bu yàlla bëgg ñi woomal di ko jël ci seen alal di ko jox ñi néew doole di ko jox ñi néew doole mu wax ko nag moom mi muy yebal moom Muaaz ne ko na nga wattandiku nag àqi ku ñu tooñ nga xam ne kon mbokk yi diine lislaam diine la joo xam ne day wax ak xel waaye day wax ak dëgg ndax doomu aadama dañ ko bind ci ay jéego yu tegaloo dañ ko bind ci ay jéego yu tegaloo lam njëkk a doon diir ba mu koy doon bu matee day doon leneen nutfa alaqa mudqa lu ci nekk ñeent fukk guddi yàlla doo caa def ak ruu mu ne ca biir ba di màgg ba fees foofa daal di génn bu génnee day nekk ci suuf di màgg ba toll ni ñëpp ba noppee màgg kon dañ ko bind ci ak tadarruj ci ay jéego yu tegaloo ci ndànk-ndànk ndar du xëy sotti day évoluer di màgg di yokk ba xëy doon ndar loolu moo tax woote diine lislaam day bëgg yow miy jëflante ak nit ñi jaame yàlla yi nga di leen teelu di leen def ndànk yonent bi daa waxoon Muaaz ne ko innaka taati xawman ahla kitaabin falyakun awalu ma tad'uuhum ilayhi ibadatullahi wahda wa fi riwayatin fad'uuhum ila shahadati an la ilaha illa allah wa anni rasulullah fa inhum ataa'u lidhalika fa'limhum anna allaha azza wa jalla iftarada alayhim 5 salawatin fi kulli yawmin wa layla فإنهم أطاعوه لذلك فعلمهم أن الله عز وجل افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد إلى فقرائهم فإنهم أطاعوه لذلك فإياك وكرائم أموالهم
wattaqi daawata almazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna llahi hijab axrajahu alcheykhaani hadis boobu waxuma la sax yonent waaye ki yor ay gone di leen jàngal wala mu di leen yar sax war naa jàpp ne lenn lu jëm ci nit lu ñuy def ci benn bis wala ci wenn weer wala ci menn at amul da nga koy dugal par ndànk nay yare nay jàngale nay koy tàggat ci lu mën a doon jàppal ne ndànk-ndànk rek lépp lu jëm ci nit ndànk-ndànk rek lay sottee waaye boo ko bëggee def ci diir bu gàtt rek wala nga bëgg koo forcer rek du sotti loolu yàlla bindewul noonu nit kon kuy jëflante ak nit day bëgg nga bañ a doxale nga bañ a jël boobu bu wawu yoon moom ci boppam waxoon naa la ne la loolu yàlla bëgg muy nga jox ko wàccuwaayam mu doog a nangu ñaan yi doog a nangu jaamu yàlla yi doog laa teg bët doog lay bàyyi xel loolu moo tax yonente ba mu ñëw ku muy yónni ku ne dana la bàyyiloo xel yooyu boobu plan rek la lay tegal waaye moom ci boppam noonu la doon doxe sallallahu alayhi wasallam nee na dañ maa digal ci hadis boo xam ne ba tey Bukhari ak Muslim ñoom ñaari ñépp ku ci nekk nettali na ko te ñooñu ñaari mag hadis bu ñu leen tudd dañuy daal di génn ci hadis yi nga xam ne dañuy am yuñ ca wax ñaari mag ñooñu nettali na yonente bi nee na dañ maa digal ma jàppanteeg ma jëflanteeg nit ñi ba kere ñuy nangu ne yàlla mooy benn buur bu yeyoo jaamu ko dana jëriñ waaye bañ ko jaamu day lor buñ nangoo loolu ma wax leen ne man mii yàllaa ma yónni buñ ko nangoo ba lu ma wax ñu dégg yaa ca des doog caa topp muy ñuy taxawal julli xam nga buñ nangoo ne yàlla wàccuwaay bii la am moo sañ lépp ci ñépp ku ne yàllaa la sos moo lay saytu sa mbir yépp moo ko yore lu mu bëgg ci yow mu am yàlla kenn du damm loxoom te lu ko soob ci ku ne mu jëfandikoo ko na mu ko soobee te du tàggu kenn loolu ku ko xam képp ku yàlla yónni te mu wóor la ni moo ko yónni da nga déglu kooka da nga ko déglu ndax yàlla mañ ca tudd moom ngay ragal moom ngay bàyyi xel ba moo tax ngay déglu kii yonente bi kon ak gëm ko ci gëmu yàlla la war a dale waaye boo gëmee yàlla nangul yonente bi lim lay sant moom da nga ko daal di nangu da nga xam ne kon moom waxewut ba kanam yàlla moo ko yónni lu mu wax moo ko waxloo yamuy def yëpp dañ ko caa war a roy yonente bi nee na yàlla daf maa sant ma jàppanteeg nit ñi ma maslaa ak ñoom ma jëflanteeg ñoom bañ nangu yii yëmut foofu teg na ca ñuy taxawal julli waaye yee la jiital tawhid shahaadataani la jiital kon tawhid moo jiitu bu xasee am li ci des lépp day yomb waaye bu amut lenn lu ñor yàlla mënatoo ko def taxawal julli natt asaka yonente bi nee na suñu nangoo def yii yaa ci def yépp sama yoon nekkatu ci yàllaa ko méngoo yàllaa ko méngoo fa in faalu dalika asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bi haqq al islam wa hisaabuhum ala allahi azza wa jal umirtu an uqaatila annaasa xadis bi mooy loolu umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu alsalata wa yuutu alzakata fa in faalu dalika asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bi haqq alislam wa hisaabuhum ala allahi azza wa jal yonente bi nee na bu ñu nangulee yàlla wàccuwaayam boobu nangul ma yet wàccuwaay bi ma am ne muy nekk ndawam li ma leen di wax danañ ko nangoo déglu te danañ ko def nee na loolu bu amee rek jàmm ne ñooy li ci des lépp ñoratul yàlla te it la ca des muy ñaan yàlla dana ko nangu muy jéggulu yàlla dana la jéggal ndax li gënoon a am solo defal nga ko nangul nga ko ak nguuram nangu nga sax njaame waaye déglul nga ko ndawam lii nga xam ne moo ko tànn ci ay nit ñu bari wóolu ko yónni ko lu ko ñor hadis boobu nga xam ne
moom laa doon wax léegi te yonte bi ne yàlla da ko ne nga naxante nit ñi bañ nangul la yii muy nangu sama njaame nangu it ne yow maa la yónni jaamu yàlla yi ngay santaane maa la ko wax pour nga jotul leen ko hadis boobu dafa mel ni am na ci alquran aaya boo xam ne hadis boobu da koy firi ma nga ci suur Tawba laay juróom yàlla nga fay wax naan fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa xallu sabilahumu suñu nangoo dellu ci yàlla nangoo taxawal jaamu yàlla yi julli ya joxe asaka ya dem màkka ya yañ santaane yépp nee na boobaa bàyyi leen fa xallu sabilahumu la ca def du yaag ñoom maag ñoom la kon mbokki déglukat yi juróomi waxtu jot na su fekkee sunu technicien bu xarala bi ci gannaaw weer yi ñi ngi koy wax bu fekkee am na ku ñëw mën na ko ubbil mu dugg bunt bi ngeen di jaare mooy 88 628 13 37 88 628 13 37 ñu ngi nuyu ñuy déglu ñépp rawatina Serigne Cheikh Gueye ca Ngaabu te di ko xaar ak Serigne Mbaye Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu jataay bi masha allahu ci at muy bëgg a jeex lañ nekk waaye ñu ngi séentu it at muy bëgg a dugg ak muy ñëw ko defee di ñaan yàlla mu jéggal nu te jéggal leen nangul nu te nangul leen bu ko defee noonu ma ko waxe woon yàlla yëmul foofu rekk ci yooyu mu doon bu fekkente nit ki wéetal na yàlla nangul yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi am na yoo xam ne moo ci topp muy jaamu yàlla yi yu bari la ponk lislaam yi ñoo ci jiitu maanaam julli ya juróom benn jiituwu leen ci boo amee alal ju asaka war a génn loolu farata la at mu jot bu fekkente ne du am mbay bu dem mbay nag saa su ñoree yooyu lu baax lu mat di fàttali la ndax asaka day jouer rôle bu mag ci xeet wi day jëriñ ki koy génne jëriñ kañ koy jox day rataxal diggante yi day sellal alal ji day barkeel la ca def loolu lu am solo lu mat di waxtaane la bokk na ci li nit ki war a xam fu ko yàlla féete te yàlla waxal ko boppam ci suuratul baqara laay ñaar fukk ak ñaar daanaka njariñ yi nga xam ne yépp nit ki mi ngi koy jeriñoo te mënul wax ne fenn la koy jóge furul te yàlla sunu boroom tudd na ko ci aaya boobu waaye nag dafa mel da koo indi def ko muy illa ji nga xam ne moo war a tax ñu nangu koo jaamu ndax dafa ubbee aaya ba ubudullaha dafa ko ubbee ne yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum yàlla nee na ay yéen nit ñi jaamu leen seen boroom bi nga xam ne moo leen bind loolu doy na bu fekkoon yàlla dañoo bind dong yem ca bàyyi ñu nuy dugg ak génn ka defi pexe pour dund bind gi rek mu ne su koo fay mu ne su koo delloo njukkal lu tolloog moom waaye yemu ca yàllaay wax nee na walladina min xablikum bindu leen yéen dong de waaye ñi ngeen fi fekk sax yàlla ñi leen fi jiitu yàllaa leen bindoon kon yàllaa ma sa bind ku fi ma sa jaar la'allakum tattaqun kon jaamu gi li tax buñ ko bëggee illaal doonte yàlla mënoon nañoo sant lu ko soob te duñu wax lu tax waaye nag bu ñu waxee fu mu ñu féete fu kenn mënta féete kenn ku mooy yàlla danañu jox ci suñ xel mu gàtt ci bëgg gu nit bëgg di xam li nga koy sant lu tax nga di ko sant kon alxuraan day wax ak xel alxuraan day wax ak raison bu day xoon yàlla mun a jaamu leen ma nag yem ci
bañ noo wax lenn lum ñu defal waaye bu ne maa leen bind ñu leen fi jiitu woon waaye da caa teg na jaamu yàlla gi ku la gën a bari lu muy jaamu yàlla moo la gën a ragal yàlla laalla ji ci topp laallakum tattaquun loolu rekk lay firi jaamu leen seen borom bi nga xam ne moo leen bind ñi leen fi jiitu woon te ngeen xam ne jaamu yàlla gookat lu mu gën a bari ci ngeen di gën a ragal yàlla kon ndekete jaamu yàlla di góorgóorlu ci yela yàllay sant day tax ngay gën a sell day tax ngay gën a set day tax ngay gën a sawar ci lu baax day tax ngay gën a jege yàlla day tax nga gën a ragal loolu mooy taqwa sawar ci jaamu yàlla tàyyeel tiit jàq ci mooy yàlla waaye sawar ci jaamu yàlla te sawar ca muy ñëw nag ci njariñ yi nga xam ne yàlla moo ñu ko indil ci kaw suuf alladi jaala lakum al arda firasha yàlla nee na yàlla moomu leen bind sant ngeen jaamu ko bind leen yéen ak ñi leen fi jiitu woon te jaamu gi njariñ li ngeen ci gën a mën a jële mooy da leen di dolli ak ragal yàlla day tax ngeen gën koo wéetal te ci wéetal gi ci la leen bépp njariñ di toppe ci la leen jépp lor di dawe yàlla moomu kat bindu leen képp yem ci bari na lu mu leen defal ma ngay lim nag alladi jaala lakum al arda firasha wa samaa binaan wa anzala min as-samaa'i maa'an taxawut de fa axraja bihi min as-samaraat rizqan lakum yàlla nee na ba ma leen bindee maa leen lalal sama suuf si maa leen ko lalal mu nekk ak basang ki yéen tey basang gu wuute ak yeneen basang yi laltaay yoo xam ne man nga cee boo demee ba am loo soxlaatut man nga ko gas ba mu xóot nga sóol ko ca dootoo ko gis dootu la lëjël bu dee luy xeeñ dootu la xeeñ dootoo ko gis dootoo ko dégg bu la neexee nga gas tabax bu la neexee nga def loo sopp man maa leen lalal sama suuf si loolu nit ñi dañ ko fay fekk waaye boo gisee kuy xëccu ab terrain bu raw ba mu jaral ko jëlu yat xanaa yàlla mi lal suuf sépp wax dëgg yàlla wares na koo delloo njukkal kuy xëccoo ma ne ab terrain bu ndaw ba mu jaral la lu ne war ngaa xam ne ki lal suuf si mu daj àdduna si ñëpp di ci jëfandiku te laaju ci dara kooku kenn mënu koo fay yàlla nee na man a maalal suuf si waaye maa leen ajal asamaan si mu tiim leen alladi jaala lakum al arda firashan wa samaa binaan waaye yow ma ca de maa leen di wàcceel am ndox mu jóge fu ngeen xamut waaye bu wàccee ci suuf si da koy tooyal bu fekkee lu ngeen ci ji mu sax bu saxee maa koy ñoral ngeen man caa am lu ngeen lekk ak yeneen yu ngeen jëfandikoo ci seen dund yooyu yëpp mën a du kenn yooyu yëpp mën a yii yëpp ko la ko defal bind la ba noppi taxawu la seetaanu la wutal la suuf sooy bay di la tawal di la ñoral gàncax yi ngay soxla yi ngay lekk ak yee ca topp nga xam ne kenn mënu koo lim yàlla nee na yii yëpp nag amu ci benn boo xam laaj naa leen ci ab 15 waaye nag am na lu may séentu ci yéen loolu muy séentu ci ñun nag moo ñu jox ko wàccuwaayam ñu bañ koo boole kenn wala lenn moo tax mu ne fala taj'alu lillahi andaada bu leen wutal mukk yàlla ndend jàpp leen ne yàlla rekk yàlla fam nekk moom dong nga fa ne kam doon moom dong nga ko doon wàccuwaay bi mu am moom dong nga ci wéet yi mu wéete moom yàlla moom dong nga ci wéet moo tax mu ne fa gannaaw bu mu limee njariñ yu bari yooyu nga xam ne moom lanu jariñ taxawaay boobu munu taxaw mu ne nag li may séentu ci yéen nag lenn rekk la muy ngeen bañ maa wutal ndend
mbokk yi ñu bëgg a dugg mën nañoo jaare ci 88 628 13 37 88 628 13 37 loolu mooy numéro bi ngeen mën a jaare macha allahu laay bi mbokk yi bu fekkonte ne dafa mel ni benn laay képp a ngi boo xam ne bi fekkoon daa ñëw nekk alxuraan nekkub téere bu ñëpp nangoo ne te yàlla la jóge ñu déglu ko bàyyi ko xel dafa mel ni njub gi yàlla bëgg ci nit dana am xamal nañu boppam maanaam fi mu ñu féete bind gëm ñu bind xamal nañu doonte laay bi bind gi dugg ci ak faram-fàcce waaye am na yeneen aay yu ko indi am na yeneen aay yoo xam ne wax na la bindu doomu aadama étape yi muy jaar waaye aay bi dugg ci waaye lim ñu leeral daal mooy jaamu leen yàlla mi nga xam ne moo leen bind ñi leen jiitu woon moom moo leen lalal suuf si moo leen sampal moo leen taxawal asamaan si mu tiim leen mooy génn ci suuf si gannaaw bu tawee ay meññet ngeen di ci dund di ci dundal seenu jur waaye di ci jëfandiku ci yeneen anam yii yëpp nag bu dajee laaju ci dërëm soxlawu ci dara lu weesu ngeen bañ ko wutal ndend fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun bu leen wutal mukk yàlla ndend te di ko tey loolu ma nga ci suratul baqara laay ñaar fukk ak benn bu ñaar fukk ak ñaar kon wéetal yàlla mu màgg mi te tedd wéetal gu matale day laaj nga nangu yi nga xam ne yépp moo ko santaane ci diine ji nga di ko def nanga ko mane tey ñaan yàlla mu nangul la ko nam ko bëgge ndax nit moom dafa am fu man-manam yem mën naa bañ a yegg fa ko yàlla bëgge waaye yàlla lum la teg xam na la nga ca man ak la nga ca tële boo defee la nga man ba noppi la nga ca tële moom mën na la koo gàddoo loolu moo tax yàlla day bëgg li ma waxoon ne buñ ko joxee cëram nangul ndaw yi nga xam ne moo leen yónni te yemale leen bañ leen a tàqale bu ndaw yi jàlle yi yonente yi bu ñu jeexee nga xam ne yonente amu dootu am ñépp ñi fi ñëw di leen représenté di tasaare seenum njàngale ñooña dañ leen a war a déglu nañ doon dégloo yonente feeg ña ngay wax lu dëppoo ak la yonente doon wax loolu moo tax yàlla ba muy lim ña weddi yàlla ak yonente boole waale na ca ña nga xam ne dañuy jéem a tàqale yonente yi sàkk ci yu ñuy gëm ak yu ñuy bàyyi noonu yàlla bëggee nga gëm yonente yépp noonu la bëggee nit ñu baax ñépp nga nangul leen doonte du la teree féete fa nga féete waaye nit ñu baax ñépp da nga leen war a nangul ndax ñoo bokk risaalatu ñoo bokk mission kii daa nefee keneen nefe neen waaye lañu fay def ñoo bokk benn mbir la ñuy def yàlla nee na ci suuratu nisaa laaye téeméer ak juróom fukk ak benn inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduuna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baadin wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila lu mu ca teg ulaika humul kaafiruuna xaqa ulaika humul kaafiruuna xaqa nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla maanaam weddik amam weddi yàlla mooy weddik amam rek dañuy bëgg nga gëm ko nangul ko déglu kam yebal te jàpp ne nangu ne moo koy waxloo loola lu ci manqué rek da nga weddi yàlla mënoo gëm yàlla bu no di weddi ndawam mënoo weddi ndawam di gëm yàlla dañuy bëgg nga gëm yàlla gëmaale ay ndawam kon yàlla ne ñi nga xam dañoo weddi yàlla ak yonente yi ba nopp bëgg a tàqale
diggante yàlla ak yonente yi ña ngay wax naan ñoom ña ngi dañuy gëm ñii di weddi ñi ci def te it di wut ci yooyu ay lay yàlla nee na yooyu kenn mënu ko wutalu lay yonente yi moom boo gëmee yàlla da nga leen war a nangul ñoom yonente yi ndax ñoom waxaluñu seen bopp yàlla la ñuy waxal yàlla moo leen di waxloo kon boo bëggee gëm yàlla weddi yonente yi wala ngay gëm yi di weddi yee di ko wutal aw lay yàlla nee na loolu duma ko nangu loolu mëneesu ko wutalu lay ñooñu ñépp mëneesu leen a tudd lu dul wenn tur ñooñu ñooy ñu weddi yàlla dëgg-dëgg weddi ulaayika humul kaafiruuna haqqa yéemu ca yàlla nee na ñooñu nga xam ne ñoom laa tudde ñu weddi am na lu ma leen fàggul naa leen bu ëllëgee mbugal gu doyadi nag moom mbugal goo xam ne day toroxal nit ki ba nit ki dootul nuru lu kenn xam asaaba muhina léeg-léeg yàlla wax mbugal gu tar léeg-léeg mu wax mbugal gu doyadi goo xam ne kenn du ko mën a siggiwaale kon mbokk yi yàlla daa bëgg nga wéetal ko waaye nga déglu ndawam yi bu yonante yi jeexee ndaw yaa ngi continuer di ñëw muy ñiy jottali kàddu yonante yi borom xam-xam yi waaraatekat yi am xam-xam bu wér tey wax dëgg bañ caa ragal kenn ku leen yedd wala ku leen bàyyi wala ku leen xas ña ngay wax rek dëggu yàlla ga ñooñu dañ leen war a déglu ngir wax yàlla ci ñuy jottali boo ci bëggee wut ay xejja ki seen nag yàlla nee na loolu aw lay woo ko mën a wutalit lay woow du lay wu taxaw yow dañ lay jàppe rek ngay ko weddi yàlla ñii wala kii li muy wax du seeni wax yàlla la kon boo ko weddee weddi nga wax ji weddi nga yonente mi ko indi yàlla mi ko yónnee di weddi waale nga ko ulaayika humul kaafiruuna haqqan te yàlla neen dem ak yow foofu nee na ñi weddi comme yow xarool naa leen mbugal gu doyadi wa a'tadna lil kaafiriina azaban muhiina kon yaakaar naa ne dëgg-dëgg jaamu yàlla yépp pour mu am njariñ mbokk yi faw nga wéetal yàlla jox ko àqam nangul ko loo koy nangul ak nguuram ak uluhiyatum nga nanguwaale sak ubudiya sak nekk ab jaam dong boo nangoo yooyu nag kee mooy sa buur yow yaay jaam bi la war a dox diggante jaam ak buuram day daal di yomba xam ab buur moom daa war a toog di santaane ñuy def di tere ñuy bàyyi kon ki ñëw di jottali di indi li yàlla santaane war nga koo déglu war nga ko déglu ca yàllay santaane waaye war nga ko déglu ca yàllay tere ndax mooy tax sa dund am njariñ loolu moo tax diine ju fi nekk ju ne diine jooja la yàlla yi bëgg ñu jaamoo ca yàlla diine yi fi jiitu lislaam it diine ju nekk bu beneen diine ñëwaatee ba ca topp dañuy bëgg diine ju yees ñëw jël ko waaye bi demee nag ba lislaam ñëw yàlla daa bëgg ñu bàyyi diine yépp alxuraan nee na yàlla nee na diine ji yàlla bëgg ñu jaamoo ko yàlla ñu jaamoo ko ci nga xam ne yi muy santaane lañ war di def yi muy ter lañ war di bàyyi yàlla nee na diine jooju mooy lislaam ci suurtu Ali Imran laaya 19 yàlla nee na fi inna diina inda allahi al islaam diine fa yàlla constitution bi valable loi yi nga xam ne moom lañ nangu nit ki tënku ci jaamu yàlla bi tënku ci mooy loi l'islam yàlla nee na ku ma jaamoo ci beneen diine ci yeneen loi ci beneen constitution duma ko nangu wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu yàlla nee na
ku ma bëgg a jaamooti ci beneen diine bu dul lislaam desu ko nangu te bu ëllëgee mu tekke ne te bu ëllëgee day perte wa huwa fil axirati min al xaasirin aaya Ali Imran laaya juróom-ñett fukk ak juróom kon fa ñu tàmbalee woon nangul yàlla nangul ndawam yi déglu leen wala nit yàlla yi waxal yàlla ñu maase leen yemale bëgg leen sopp leen di leen topp di xeñtu seen jeexit loolu la ñu yàlla digal ndax ñoom yoruñu lu dul message ba yàlla joxoon yonente bi yonente yi di ko ayloo ba ki mujj aye ñëw muy Seydina Muhammad indil ñu alquran ba mu demee alquran jooj mu bàyyi ko ci yoxoy jaami yàlla yi waaye ña ko gën a saytu mooy nit yàlla yi mooy njiit yi ñooy kilifa yi ñooy borom xam-xam yi kon ñooñu même nopp yañ amoon ca yonante yooyu nopp lañ war a am ci ñoom di leen déglu ndax ba léegi la ñu waroon ci yàlla muy jaamu ko te topp ko moo ñu war te nañ koy jaamoo ak nañ koy topp mi ngi ci njàngaleem ñii mi ngi ci njàngalee alxuraan ji kon baatu wéetal yàlla bi nga xam ne ci lañ doon waxtaane moo tax mooy dugal nit ki ci lislaam mooy njëgu aljanna te mooy caabi ja mooy sababu mucc ku mucc ci sawara waaye mooy sababu képp ku yàlla jéggal say bakkaar ci wéetal goo ko wéetal nangul goo ko nangul jox goo ko jox palaasam ci la yooyu di toppe tudd ñaari baati seere yi kuy dugg ci lislaam moom rek lañ lay sant nit ki dem ba bëgg a tuub ya ca gën a am solo danañ ko sanguloo danañ ko watuloo waaye yooyu yépp mën na ko mujje mën na ko njëkke waaye baati ñaari seere yi ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yooyu baat danañ ko waxloo di ko sa mu di ko répété ba mat ñetti yoon bu ko xasee wax bokk na ci diine ji yàlla bëgg ko ci jaamoo la ca des mooy baat yooyu mu wax mu tënku ci ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi loolu boo ci bëggee tënku ay wax la waaye boo ci bëggee tënku da ngay fexe ba xam baat yi lu muy firi loolu nag jàng la laaj gëstu il faut que danañ la wax ne la wax nga ne benn buur amatuma ko boo xam ne yeyoo naa jaamu budul yàlla buur boobu nga xam ne moom dong moo yeyoo jaam boo ko jaamoo da nga jariñu ci jaamu gi waaye boo ko lànkee jaamu da nga loru loolu nga wax baat yooyu moom nga wax nii kon da nga ci war a tënku waaye wax nga it ne Seydina Muhammad yàlla moo ko yónni ci jaam ñi lu mu wax moo ko wax loo moom waxewul ba kanam lu mu wax yàlla nee na la koy jiital yàlla ko wax loo kon ay waxam dañ ko war a topp dañ ko war a déglu kon ki tuub ki dugg ci diine ji wax loolu ba dugg ci diine ji la tege ci loolu lépp ci ay wax ak i jëf dafa war a nekk ay wax ak i jëf yu firndeel ñaari baati seere yooyu lépp lu ki xas wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah lépp lu mu waxati mbaa mu def ko war naa firndeel baat yooyu war naa firndeel ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah bu ko waxee ba noppi di def lu weddi wax jooju wala muy waxaat lu wut ak wax jooju ak tuubam day des ak duggam ci lislaam day des day nekk waxe kese yu àndut ak jëf day nekk waxe kese yu àndut ak jëf te lislaam
nee nañ gëm lu nekk ci xol la di yar-yari waaye dañ koo war a génne mu nekk ay cër mu nekk ay jëf ci cër yi ay ibadaat ki naan gëm naa yàlla waaye ci bopp baat képp la yem waxaatut luy nuru ne gëm na defutit luy wane ne gëm na kooku ak gëmam ci wax képp la yem te lislaam bëggul lislaam daa bëgg wax ju firnde wax joo xam ne jëf da koy firndeel loolu lislaam bëgg wax joo xam ne jëfi kooka da koy firndeel kon boo xasee dugg ci diine ji da ngaa war a wéy da ngaa war a continuer di jaamu yàlla di julli di woor boo mul ngànt di natt asaka boo amee alal ju asaka war a génn waaye boo demee ba war dem màkk nga def ci benn yoon waaye lépp lu baax lu ñuy sàkkatu yaa ba soo ko mënee nga def ko ngir yàlla waaye yi ñuy tere yéen nga di ko daw te di ko gën di daw yooyu nekk na yoo xam ne loolu rekk mooy lislaam waaye faw nag da nga jiital jox gu da nga ko war a jox yàlla xàqam jox gu da nga ko war a jox aw wàccuwaayam nangul gu war nga ko nangul yi mu wéet nga wéetal ko ca bàyyee ko bañ ko boole ak keneen walla leneen bu ko defee nag la ca def lépp nag day yomb tey day nekk lu saf yàlla day nekk lu ko saf waaye bu wéetal gi amul bu jox gi wàccuwaayam amut mënatoo caa teg mukk lu ko saf loolu mooy li nga xam ne mat naa bàyyi xel lool kon dafa mel ni waxtu yi moom ñu ngi jëm ci cate xanaa kon ñuy yeesalaat rekk sunu ndokkeel ci at mi bëgg a jeex di ci ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñoom la nu bokkal waaw bismillah waaw aleykum salaam wa rahmatullah waaw kay sëñ Baye na nga def Jóob mbaa tawatoo te di xaw ngaa yéex a ñëw moom waaw ndeysaan tubaarkàlla dëgg la kay dëgg la alhamdulilah ndax yàlla tubaarkàlla waaw kay Jóob jasaakumullah xeeran kooku mooy sëñ Mbay Jóob mi ma doon tudd ñu ngi nuyu sunu mag mu baax mu nekk ngaabu muy sëñ Cheikh Gueye di ñaan ci yàlla sunu wax fekk ko ci jàmm kon sëñ bi dafa mel ni foofu la jataay bi yem ñu ngi tàggu ñëpp di ñaan ci sunu borom mu nangu leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jant bi FM